Mansour Bouna est un modèle de citoyen, je l'ai dit. Et c'est un homme de Dieu aussi. Je peux le témoigner. Un grand Sénégalais, il aime son pays, un grand travailleur. Et c'est pourquoi je voudrais, au nom de la République, au nom du gouvernement et de tous ceux qui sont avec moi, présenter nos condoléances à toute la famille. Je prie pour que Dieu le reçoive dans son paradis. Si j'ai commencé si loin dans les relations avec nos parents, voire nos grands-parents, pour en arriver à Serigne, c'est pour dire que la famille qu'il laisse est aussi ma famille. Et je vous demande de me considérer comme tel. Je remplirai mon devoir à l'égard de cette famille. Et je voudrais ici, plus particulièrement, insister et présenter mes condoléances à tous mes proches, tous les proches de Serigne, de Mansour, à tous ses parents, à la famille Maodo Sy. Merci. Salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. dama wax ni damay wax tuuti rek pour wax lu tax ma taxaw fii ak lu tax ma toppatoo Mansour. pour wax ni ci suñuy maam la woon li ma ci xam ci suñuy baay ñu nekk Louga ñu nekk Kébémer. Mansour teg ma magam ma jël ko ni sama rakk mësunoo tàggoon daf may seet ci guddeeg bëccëg même ci jamono bi ma nekkee ci opposition ak Abdou Diouf te moom muy cousin Abdou Diouf publiquement daf may seet ci toujours parce que ñëpp xamoon na ni li ñu boole du woon politique. relation yooyu ma am ko ak rakkam muy Sey Ndiaye mu teg ma magam jege ma ba nga xam ni bu ma amee mission bu may kile lool moom mii laa koy dégg mission jàmm rek la nag loolu moo tax ma ne Mansour nitu yàlla la woon xam naa yéen ñëpp xam ngeen ko ci Mansour perte la pour Sénégal perte la pour Afrique moo tax ma ne maa ngi koy jaal mbokk yi ci sama tur ci turu réew mi ci turu président de l'Assemblée nationale ci turu ministre yi ci turu député yi ak ñëpp. ñàkk nanu Sénégal ñàkk na doom ku ñeme ku am xel ku mën a liggéey amelul kenn dara daan dooleem rek bëgg liggéey. loolu nag bu ma joxee cër boobu di ma fréquenté miin na pale loolu dafa daan ñëw du soxla rendez-vous kon nag bu ñu demee ba nga xam ni yàlla def na nii war naa fi taxaw seede loolu ci mbokkam ak ci xaritam ma koy jaal mbokkam yëpp bàyyiwuma kenn di ko jaal xaritam yi fi toog di ko jaal waa réew mi ndax citoyen moom réewam moo ko moom moo tax ma ne ñun ñëpp ñoo ñàkk kon nag encore une fois maa ngi leen koy jaal di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla teew yóbbu ko àjjana. ngeen dellu ñu ci islam ajuma képp koo xam ne jëngaan gi dem jéggal nañ leen ngeen baal ne ñu ngi dellu di gërëm président parce que wallahu ahad tëjee ko salaatu ala nabi yéene ko alxaaji Mouhamadou Mansour yàlla astafirullah ñetti yoon wax nañ ko fatiha salaatu ala nabi fukk ñetti lixlaas wallahu ahad salaatu ala nabi bu waay moom
amin ya rabbil alamin ku mën dem Louga xay الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم suma mag la boo xam ni ñëpp nee nañu dafa tabe kooku ku nekk témoigné na ko lu mu am nit ñee ko moom beneen témoignage bi ñu mën a def mooy ku bëgg yàlla la mbiru yàlla daf ko saf defe naa ni dem na Makka plus de 25 fois beneen témoignage bi ma mën a def mooy ku bëgg mbokkam jaral na ko mu fanaan àll leneen li ñu ci mën a tëj nag pour tëj lépp mooy dafa mel na dund moom yàlla li mu ko ci jox moo ëpp li mu jox ñeneen ñi toujours mi ngi ci dara toujours mi ngi yëngatu bi mu amee 15 ans ba léegi musul noppul jërëjëf. Mansour sama jarbaat la woon xamoon na ko daawul jot ci man maa ngi ko gaane bokkam yëpp jaale ko waa Louga nga xam ne dëkk boo xam ne lu nekk bëggal na ko ci lu baax lu nekk jëm na ko def inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. J'ai perdu un frère, un grand ami. Je l'ai connu il y a de cela 40 ans. C'était un homme bien, généreux, d'une disponibilité. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره